dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News bokk na ci li yéenekaay yi gën a yittewoo ci altine tey ji fukki fan ak juróom benn weeru décembre atum 2024 conseil économique social et environnemental ak au conseil des collectivités territoriales gënu suul keroog ca assemblée nationale critique ne enterrement de première classe kay amoon ca assemblée nationale keroog ñeel HCCT journal bi ne te lépp ngi xew ci teewaayug ministre de la justice ma taxawoon di défendre yooyale loi moom ministre de la justice Ousmane Diagne Les Échos ne wax nay dëggam keroog ca assemblée nationale jëm ci dossier judiciaire yi ñuy xaar ñu leeral ko te xew-xew yooyu amoon ñeenti at yi ñu weesu yéenekaay bi ne ministre bi làq-làqalu ci dara ay dëgg yu wér péng la fa yàbbi journal bi ne bokk na ca lam fa wax lu soxal ñi faatu ci manifestation yi mu ne enquête yaa ngay wéy te ñépp ñi nga xam ne seen loxo takk na ca lool dinañ taxaw ca kanamu yoon rawatina ak ñi takk ci faatug Fulbert Sambou di Badji Ousmane Diagne ne loola it instruction baa ngay wéy maanaam enquête ba ñee ko santaane ña jëf-jëf ju ñaaw jooja mu ne danañu ñëw taxaw ci kanamu yoon ñu àtte leen lu soxal mbirum Mariama Sagna mu ne yoon dogal na ca ba noppi ndax ña ñu ca tuumaal mu ne àtte nañu leen ba tëj leen seen ngirug dund kon mbir mënu tëj la ku jàppoon ne mbiram fond covid tëj nañ ko yaa ngay nax sa bopp ndax ministre de la justice nee na information judiciaire it ubbi nañ ko ca te lépp lu ca war danañu ko ca def l'observateur dajale loola ministre de la justice wax keroog ca assemblée nationale yépp tuddee ko profession de foi dellusiwaat ci li mu diggee ci mbiram ñi faatu diggante 2021 ak 2022 waaye itam Fulbert Sambou di Badji le quotidien ne Ousmane Diagne déterre le passé la weesu la ministre de la justice sulli keroog ca assemblée nationale diggée na nag ñi ñu faat diggante 2021 ba 2023 ña leen faat ak ña santaane paat googu yépp dinañu taxaw ca kanam yoon Fulbert Sambou di Badji ñu taxaw dend nataal booba lañu fekk ci xët gu njëkk Walf Quotidien yéenekaay bi yëgalee ñu noona li ministre de la justice wax keroog ci assemblée nationale mu ñeel leen mooy ña leen faat ak ña leen ko sant ñépp yoon a ngi leen di rëbb te dana leen jàpp laas dëggal ko ne la justice traque les auteurs et commanditaires ci mbiram Fulbert Sambou ngi faatu ci jamonoy manifestation yi xewoon nguuruk Macky Sall yor bi it foofa la génne ne le ministre de la justice lance la traque des commanditaires yéenekaay bi ne bu weesoo mbiram Fulbert Sambou di Badji mbiram François Mancabou it ministre de la justice wax na ca keroog ak ñi faatu ñépp diggante 2021 ba 2024 mu ne loola justice a nga cay liggéey bu am solo te enquête ba bu noppee askan wépp daanu gindeeku ci ñaawteef yi fi amoon waaye itam képp ko ca taq yoon dana def ca yow la war yooya ñaawte Vox Populi tuddee ko dossier macabre ne député ya sulli nañ ko ca assemblée nationale ndax keroog ba fa ministre de la justice taxawee ñuy tas conseil économique social et environnemental ak au conseil des collectivités territoriales laaj nañu ministre de la justice mooma fa yëf ya toll waaye dalal na seen xel dalal it xelu njabootu ñu loru ne yoon a ngay enquête te bu enquête ba noppee daanu xam ne Sénégal am na justice président Bassirou Diomaye Faye moom Sud Quotidien ne am na ndam keroog ca assemblée nationale ndax tasuk au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental gam santaane woon journal ba ne téeméeri député ak fanweer ak ñeent ñoo ko wote juróom-ñett ñoo ko wote wut ñaar dañ caa tee seen bopp yéenekaay bi ne loolaay mandargaal coppite gu njëkk ci wàllu constitution gi gu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye def moom président Bassirou Diomaye Faye yor beeg yeneen yéenekaay nañu conférence chef d'état yu CEDEAO keroog sargal nañu ko félicité ko ci médiation bi mu sumb diggante CEDEAO ak alliance des états du Sahel le quotidien ne moo tax dafay wéyal médiation booba njiital CEDEAO yi yeesalaat nañu seen kóolute ci moom ngir mu wax ak putschiste yi ca AES jéem leen a delloosi ci booba lépp kuréel Le Soleil ne waaye bu sottiwul nag njiitu réewu CEDEAO yi jàpp nañu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weeru janvier atum 2025 ni bés bu sëy bay tas yéenekaay bi ne ndax transition wu juróom-benn weer bi nu leen àppal bés booba lay jeex booba lépp dogal ña ngi ko jàpp démb dimanche ci juróom-benn fukk ak juróom-benneelu session ordinaire conférence des chefs d'état bu CEDEAO yéenekaay bi ne ca ndaje mooma nag président Bassirou Diomaye Faye sargal nañ ko ca jaajëfal ko itam ci jéego yi mu def ngir delloo si réew yu beddeeku ca CEDEAO ci biir kuréel googa l'info ne ndaje mooma it waxtaane nañ fa lu soxal Yaya Jammeh àtte gi nu ko war a àtte teral quotidien ne la CEDEAO dogal ci mbiram Yaya Jammeh mooma mooy ànd na ci ñu taxawal tribunal spécial ngir àtte ko moom njiital Gambie ga woon njiitu réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Faye nag teral quotidien ne démb ay naataangoom dañu koo yëkkati ba ca kaw ca Abuja journal bi ne rafetlu nañu taxawaayub Sénégal mi mu jëmmal ci dox tànki jàmm diggante CEDEAO réew ya bay deeku woon ca boobaleb kuréel ci xëtug boobaleb yéenekaay moom président Bassirou Diomaye Faye lanu fa fekk général Birame Diop ak Abdoulaye Bathily Seck ko waaye waxtu woowa ca l'info ministre de la jeunesse ba woon Pape Malick Ndour ma nga koy ŋàññ moom président Diomaye ak nguuram ci nunu doxalee fonds intergénérationnel yéenu def ca présidence de la république mu ne loola violation la maanaam salfaañe gu leer naññ ci loi 2022-09 ndax yooyale fonds Pape Malick Ndour ne fonds 6 lañu ko war a yóbbu ngir mu am garantie ba ca war waaye waruñu ko loger ca présidence
présidence de la république. mu ne it boobale violation loi dafay indi njàqare ci xaalis booba nanu ko war a yore. ñu des ca boobaleb yéenekaay bu ñuy ŋàññe yi dogalu préfet bu Dakar ci teggi Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar. keneen ku ko ŋàññi ci le quotidien di maître Moussa Bocar Thiam mi ne teguwut ci dëgg teguwut ci yoon. jaay doole képp la ñu def Barthélémy Dias waaye amul fenn fu nu mën a tekki ndombal tànkam googa ñu def ca mairie Dakar. loola it la juriste bi may ga ak expert électoral bi Ndiaga Sylla wax ca l'indépendant boobale bi yéenekaay ñu fekk fa Amadou Ba muy ñaawlu doxalinu nguur gu bees gi ñeel Barthélémy Dias ak ni ñuy rëbbee way politique yi ci opposition bi. boobaleb opposition sax ca enquête Amadou Ba ngi leen di tàllal loxo ngir ñu defaw say jàkkaarloog nguur gi. nguur googa libération di ñu yeggee pexe yu bees yi ñu sàq ngir gérer borub Sénégal diggante 2025 ak 2027. journal bi ne ñu diaspora bonds ci la ñu nar a sukkandiku maanaam alalu doomi Sénégal yey dund ca bitim réew waaye itam dinañu diversifier maanaam yaatal fi nga xam ne foofa la ñuy lebee dem lambi booru Moyen-Orient ak Asie. ñu des ca boobale bi yéenekaay bu ñuy xamal ne fisc gis na tëgg wëndeel bu doy waar ci projet GTA yéenekaay ba ne nébuleuse baa nga toll ci ñeenti milliards yu teg ñeel nanu doon joxe personnel BP Mauritanie. ñu des ci wàllu pétrole ak lu xeetoog moom enquête di ñu xamal yoon yu bees yi ci nguurug Sénégal nar a jël. journal booba njëkk ci yeggee ñu ne Birame Souleye Diop yéegle na ne njëgu courant bi léegi tey mu wàññeeku lu jëm ci wàllu industrialisation nag mu ne transformation phosphate beeg matériaux de construction yi ci la Sénégal nar a sukkandiku. Victor Ndiaye bu performance groupe ne lépp lu ñuy def daal nañu ci jiital appel à candidature xool ñi nga xam ne ñoo ëpp xam-xam ca wàll wa ñu dénk leen ko. loola soxal défi yi mu ne war nañu ko relever ci gouvernance ak agence publique yi. waxtu wooba ca Sud Quotidien docteur Momar Thiam di woo Pastef ci ñu sëgg ci projet bi concentré wu ci te bàyyi defante gi ci wàllu politique mu joxoñ noon attention politique yi mbiram Barthélémy Dias moomaleb mbir sax daa mel ni jeexagut ndax ca Vox Populi porte-parole adjointe bu Pastef Marie Rose Faye ma nga naan lu mën a nekk la ñu yóbbu délégation spéciale ca mairie Ndakaaru gannaaw ba nu fa tekkee ndombal tànku Barthélémy Dias waaye l'observateur ma nga nuy xabaar ne moom Barthélémy Dias ma ngay wéyal xeex ba yéenekaay booba di faram fàcce ñaari recours yi mu yóbbu ca cour d'appel ngir dabu dogaluk préfet bi mu ne teguwul ci dëgg jaaykatu fukk jaay ñoom li ñu jàpp ne teguwul ci dëgg te nu fas yéene koo xeex mooy dogaluk ministre du commerce Serigne Gueye Diop mi soxal tere fëgg jaay ci Sénégal ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.